jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info jamono guñ toon dafa am benn soxna soo xam ni mu ngi turu ci turu mu ngi yëg turu Mama Diatta activiste la gis ngeen min ngeen ko ci bu baax a baax ci Buzz Actu 221 jamono gi nag yëkkati na ay révélation yu am solo ci taxawaay bi nga xam ni ak pataara bi nga xam ni kii di Amadou Ba Khalifa Sall ñu ngi koy def man ragal naa nag ñoom ñaar sax ku mettul ñu nar a linké doon benn xool lu ñuy waxtaanee parce que gis ngeen Khalifa Sall mën nañ ne ku mettul dafay dem retraite ci politique Amadou Ba sax non seulement popularité Sénégal bi boo waxee dañ naan duñ ko fal parce que du sénégalais waaye xam naa daal loolu waxu politique la rek wala waxu politique la rek waaye li ci mënta am askan bi ñu koy wax mais moom moo ëpp doole moom moo ëpp instant jamono gi ñu toll nii populaire non seulement moom bu leen fàtte ne moom mooy chef de l'opposition ci ay article ci këyit bu dee nag ci mbooloo ak ci xol Ousmane Sonko mooy chef de l'opposition ak ci gis-gis ak ci bëtit waaye bu ñu fekkee ni dañaa jël ci ay këyit Amadou Ba mooy chef de l'opposition ci code Sénégal li nga xam noonu la doxee dafa mel ni arène bi jamono guñ toll nii ñëpp xam nañ Modou Lo mooy roi des arènes mais am na ci ñoo xam ne ci làmb ji ñoom dañ naan Modou Lo du seen roi parce que Balla Gaye da kaa daan ñaari yoon xaw ma ñetti yoon ak juutal ba li Modou Lo xam ne da kaa métti bu bëgg a dee ma juutal Balla Gaye boobu ñii ne kon du roi des arènes Balla Gaye am ñu ne du roi des arènes du sama roi des arènes parce que bëreeguñu extra noonu la mel am na ci ñu bëri ñoo xam ne daa dañ naan Amadou Ba du seen kii nu tudd du seen chef de l'opposition ku nekk amu ci droit noonu la mel nag ci jamono guñ toll nii bu dee ci ay këyit Amadou Ba la CNG bu fekkee CNG léegi lu mu reconnaître Modou Lo mooy roi des arènes ñoom ñu nangu ko ñu nakkaa nangu fii tamit noonu la ñu nangu ko ñu nakkaa nangu Amadou Ba mooy roi des arènes mooy ci politique bi waaye Ousmane Sonko moom ëpp popularité ëpp ko monde ëpp ko nit ëpp ko bu fekkee ci gis-gis dañ naan mooy chef de l'opposition léegi nag Mama Diatta dafa indi benn jàngat bu am solo nettali gént jàmbur dafay nekk bëri xam-xam trop wala boog mu nekk sot dañ ko ba dinañ leen tegal lu mu wax waaye Amadou Ba mu ngi ci suuf du lunku fan yi nag génn na def Twitter bi nga xam ni ci plateforme X bind bi ñàkk jom laa ko mën a tuddee li tax bind bi ñàkk jom laa ko mën a tuddee mooy jamono bi nga xam ne mu ngi ci gouvernement bi yor ay poste ba dem bay occuper premier ministre ci la suñu doom yi di génn di dem ci mbënd bi di dee ci géej gi di dee ci gaal yi ci yoon wi suuf gi te mos ñoo dégg mu àddu wax ci dankaafu ci wala boog def ci kàttanam ak pexeem ndax ci gouvernement bi la bokk te boobu Macky Sall daal non seulement xëy na mën naa daan nañu réeroo waaye daan nañu ko bàyyi xel parce que ba leen seetloo Macky Sall fin mandat am ba mu demee fal ba gis ni Diomaye génne ak kii Sonko ci lay doog a wóolu ñàkk wóolu candidature kii di Amadou Ba ñii ne déedéet ba Amadou Ba demee biti réew toog ak ndaw soosu ci la Macky Sall manque de confiance ci Amadou Ba ndax kat gis nañu da ko commencé di suruxloo waaye lu mënut a am Amadou Ba jamono guñ toll nii mu ngi ci rukkam di liggéey waaye gis nañu nag jamono ci ginnaaw génn di ñàkk di ne état bu bees bi dañaa incompétent ndax kat gaa yaa ngi dee ci géej gi peut-être suñu doom yi yëg léeg-léeg mën ko Amadou Ba waaye bu ñu fontoo waaye sëñ bi dimbali ñu ngir yàlla toogal tuuti nga jàngat nga xam ne ay saa yi amagoo loo ñaxtu nga xaar tuuti ba xam waaye bu ñu tuddal suñu doom yi dee jaar ci géej gi jaar ci yenn suuf bi ñaata yoon lañu daan dee te mosoo leen ko tudd sa président de la république ñaata yoon la suñu doom sénégalais dee ci géej gi dee te mosul tweeté mosul te doomu tugal di doomu français wala doomu fa mu demee soo dee nga gis mu tweeté ñaata yoon manifestation la fi nit ñi dee mosuñoo gis Macky Sall tweeté nakarlu ko te bu keneen deewee ci biti réew mu metti lu ko masawu ko mais amaana dafa nekkoon di président Sénégal di diriger Sénégal te bëggul Sénégal te noonu seulement loolu da kaa wane te may ànd ak Mimi Touré ci kàddu yi nga xam ne wax na ko mooy
ci diggante APR ak ki nga xam moo di Macron maanaam Macky Sall dafa war a démissionné man damaa puus sama xel sama bët sama kàddu sama lépp di xaar seen commentaire ba léegi mooy ci loolu sax dafa Macky Sall lépp luy privilège du ko Sénégal jox Sénégal da ko war a dagg même bu dee fekkee dañu war a woote war référendum pour dagg ko sa dagg ko xam ngeen lu tax xam ngeen lu tax parce que suñu seetloo mooy avant muy wàcc ci nguur gi Macky Sall mu nekk président ci la accepté nekk ndawalu France ba mu nekk président ci la accepté nangu ne pare na pour nekk 4P boobu xam nga 4P xam nga 3T xam nga nangam P bi ko Macron fay te Macron fal te non seulement mu ngi ci gouvernement ne mu ngi jiite Sénégal te loolu mooy trahison bu gën a wóor bu njëkk business mooy dañ laa jox garde corps jox la alal bu yax tàll jox la passeport diplomate jox la Sénégal di la fay ñun sama dërëm ak sama ñaar dërëm sama ñetti dërëm sama kii dërëmam kii ci loolu la ñuy fay Macky Sall ak ay utal ko ay garde utal ko moom fu mënta dem monsieur le président lay dégg ba kor muy dee doyloowu ko ba pare bëgg a dem di liggéeyaatal keneen luy yoon mooy Sénégal même bu dee dañuy woote référendum sax ñu waroon woote référendum dagg ay li ñu koy jox comme léegi moom xeeb na li ñu koy jox ñu dagg ko nangu ko mu dem liggéey feneen mu dem liggéeyal P 4P xam 3P Macron man damaa d'accord ak Mitterrand ci kàddu googu man lu ma d'accord ak moom la voilà léegi suñu seetloo boo leen seetloo ba léegi Amadou Ba jamono gii mun naa ne du Amadou Ba kese mais politiciens yëpp ñu ngi commencé di xool di wax di kurti ku nekk ak di lumbuxli pour élection législative yi ñu ñëw nu ñu mën a def ba teew fee ci Assemblée nationale ñoo ngi koy def député yi nag ñu ngi góorgóorlu ba balaa 31 juillet ba le 31 juillet bi bu kenn tas seen ensemble ñu ngi def lu ñu mënta mën lu ñu mën nag ñu ngi koy def ginnaaw ba nga xam président Ousmane Sonko wala premier ministre Ousmane Sonko ne DPG du ko def tant que ensemble amul loi bi ko tënk moom du ko def ñoom ñu ne duñ jubanti ba coow am extra ba mag gis ngeen fa jamono guñu toll président def ci kéemtalaay kàttanam ci moom président assemblée bi ba sax gis ngeen xaaw na kalm tuuti ndax président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo ñaan Ousmane Sonko waaye sinon bu doon loolu le 19 bi Ousmane Sonko am na fule boo xam ne dina ko def fi ñu ko bëggoon defee waaye ci loolu bi seetloo politiciens yëpp ñu ngi lappaxi pour préparer wu ci législative bi ñu dem ñu mën a am député non seulement noonu moo tax Thierno Bocoum di génn di wax di taakale su ko defee sénégalais mën kaa bàyyi xel mën kaa jox nopp pour législative mu am député Bougane Gueye Dany même chose noonu mu ngi lappaxi di rëppaxi même chose pour askan bàyyi ko xel ngir législative yi ñu mën a am foofu député soo leen seetloo ki nga xam moo di Amadou Ba mu ngi ci suuf moom du lëppaxi parce que moom am na xaalisam lëppaxi bi muy def ci suuf la koy defee ki nga xam ne moo di Khalifa Sall même chose noonu mu ngi ci suuf di lëppaxi di xool ku mën politique la kon jamono guñu toon yi Cheikh Bara Dolly Mbacké mi nga xam ne nangul woon Pastef nee na bàyyi na Ousmane Sonko catégoriquement ndax lan dafa nekk prison te seetiwu ko te moom ba mu nekkee prison ba Ousmane Sonko nekkee prison seeti na ko wax ba géex ne woon di nangul di voteelu Diomaye gis ngeen mu ngi lëppaxi di jiba buruxloo comme ni ko Maître Moussa Diouf waxee autant pour moi pour ñëwaat fi nga xam ni moo di Pastef ndax xam ngeen jamono guñu toon yi yàlla mooy fal de mooy xool ku ko neex fu mu neex mu fal la ndax ku ne woon Diomaye dina fal kenn du gëm mais poids électoral ak poids farine bi mu ngi nekk ci loxo Pastef wala ci loxo Ousmane Sonko ndax Diomaye wax na ko Sonko mooy ki nga xam moo fal député Sonko mooy ki nga xam moo fal président Sonko mooy ki nga xam moo fal ay DG Sonko mooy kii fal loolu ko yàlla may nag moo dem ba ñu bëri ne Diomaye dirigé wu Sénégal Sonko mooy dirigé Sénégal te pourtant loolu loolu du lu bees ñaata yoon lañ ne président Macky Sall dirigé wu Sénégal Marième Faye Sall mooy dirigé Sénégal ñaata yoon lañ ne Sénégal président Macky Sall dirigé wu général Moussa Fall moo koy dirigé loolu du lu bees Sénégal moom loolu dafay yàgg waaye nag njiit la ak kuwaat di kenn ku dul président bi fii toog mooy waat à chaque fois non seulement ne leen may am mooy mu defar wala mu wor voilà loolu nag dañ koy bàyyi ak yéen seen commentaire tey jii nag bu ñu seetloo am na nu muy demee Pastef su ma gisee ni nar a yàqule fenn la nar a doon fenn rek la nar a doon wala ñaar la nar a doon mooy ñaari constat yi ma def Pastef bu ñu yàqule ñaari constat yi laa gis benn bi mooy bis bi ñu juumee ba ut ay pancarte
comme ni nga defee fan yii passé gis nañ ko ji bis bu ñu yëkkatee foofu la rek Sénégalais mën nañ leen jépp ba bàyyi leen ndax ñoom li ñu présenté woon askan bi mooy projet benn te projet boobu ñëpp a leen gëm ñëpp leen am ci ñoom yaakaar te yàlla bi yaakaar boobu tas buñ seetloo président fu mu wootee ñëpp wuyu ko y a quelque chose kon lii leen di jik di nuyu Azoura Fall de passage mooy drapeau boobu ñu yàgg yor nañ continuer di ko yor li ñu yàgg di askan bi nañ continuer di def loolu ndax loolu la tax askan bi bàyyi leen fi li ñu yàgg tax askan bi ba wóor leen fi mooy dëgg bi ñuy wax te boobu rek ñu ngi ci yàlla defal leen ndam muy président Ousmane Sonko président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ñu ñëpp kon nag nañu bàyyi askan bi li ñu dénkoon bi askan Sénégal su la bëggee bëgg na rek waaye su la wanee ginnaaw wan na la ginnaaw muy sénégalais am na fulaak fayda bi nga xam ne ak loo mënta yor bu la bëggee bëgg na la waaye bu la jéppee jéppi na la léegi soo leen seetloo ba léegi ki nga xam ne moo di ci des mooy ñaar ñi ku nekk yaa ngi xëcc ngir nekk maire bu Dakar ndaw ñi ànd nañ ak kii ndaw ñi ànd nañ ak kii muy Khoureyssi Thiam ak Abbas Fall di ay ndaanaan bi am doole ci Pastef les patriotes di def liggéey bu am solo ci Pastef les patriotes gis ngeen sax Ousmane Sonko la fois passé wax naa ak sama vidéo sama beneen chaîne ba daan génn muy dafa seen vidéo ma ne Sonko ko muus la daa war dem ensemble fële Colobane ci ñi nga xam ni ñooy ñoom lañ doon yàq seen place mais dafa jiital Abbas Fall mu dem foofu ba pare ci la terrain ci suba gi waxtaan ak askan bi dala leen moom bu ñëwee dañoo rek jàll moo tax gis nga bu ñëwee askan bi ni ñu mer dañ ko doon yuuxoo di ko tàccu di ko Sonko di ko waye la ndeysaan waaw naa ko ñun fii la ñu bëgg gis ngeen mu ñuy wax foofu bu am solo kon nag jot na mooy Abbas Fall ak ki nga xam ne Khoureyssi ñu xool ni ñuy waxtaanee ñoom ñoo bokk li ñu bëgg ñu xool ni ñuy waxtaanee ji ma bàyyi ci ñoom ñaar kenn dem su ko defee moo ëpp solo mais su kii di xëcc fii kii di xëcc fii kii di xëcc fii après ñàkk déggoo mën na am waaye nag mën naa mu nekk système Pastef ba léegi nag gis ngeen ni élection ba mu jotee ñoom ñoo fi indi 5 candidats lu musul am Sénégal 5 candidats ba ci Ousmane Sonko muy 6 sax voilà mais après gis ngeen ba jot fan jotee moom xool na ku mboolu mu fal ko kon nag nañ maytu bu baax a baax bi des tamit mooy askan bi ñoom xamuñu Pastef Sénégal xamuñu Pastef de xamuñu Pastef xamuñu xam projet ak Ousmane Sonko xamuñu ay Abbas Fall fii Birame Souleye Diop fii non xamuñu ko lool non seulement nag dégg nañ tur kii mooy Birame Souleye Diop kii mooy Abbas Fall kii mooy Khoureyssi Thiam kii mooy kii mais ñoom ñëpp seen barke seen daraja ñu ngi ko amee ci Ousmane Sonko li waykat bi naan géer ñaa ngi ne Muhammad Rasulullah mooy géer kuy tax ñu tax rek yow yaa tax waykat yi loolu la ñuy way noonu la mel nag gis nga ñoom ñëpp kenn taxul Sénégal yi bëgguñu leen de Sonko lañu bëgg daa fekk nag boo bëggee xeeñ parfum te amuñu ko parfum dama toog ci kii jaay parfum nga denc ak moom su sànnee biteel nga jël laal ko sa mbubb bu yàggee li nga xeeñ parfum te di nga xeeñ parfum yoo xam ne dafay ute ndax parce que biteel yi ngay laal day dem ba uti ay parfum yu bokkul jamono ba nekk aéroport dafa liggéeyee dafa amoon benn waay joo xam ni moom dafa bokkoon ci ñu doon nettoyé de passage Doudou maa ngi koy nuyu di ko ziar danaan def maliti parfum yi fi nga xam ne xam nga souvent gars yi autorité bi ñu daan tukki dañuy ñëw jënd parfum dafa seer nag foofu ay 50 000 100 000 dafa seer 200 parfum yi ndaw ñun dañaa ñëw parfum rek après bu ñu parfum xam nga booy gàll ay war a dem tukki da nga yàkkam bu ñu parfum rek après tëj gaaw sànni sa def ko ci mbalit comme ça day des moom daal saa wax la desit yooyu lay jël def ko ci ay butéelam mais si mix sa parfum ak garaaw ba mu nekk célibataire dama daan jël parfum di ko mixé ba jël parfum yi 500 yi am na benn parfum bu ñuy wax bomb moom laa jël façon bu nekk ak yeneen parfum boole ko mais gis nga bu ko mixé beneen odeur bi may jox xet gi may jox fu ma parfum génn ñu naan mooy si parfum bu neex na fekk ay parfum 500 rek 1000 francs duudu bee nag noonu la daan def parfum yi la daan jël dajale ko su ko dajalee ba mu bëri nag mu jox ko beneen kii mais noonu la mel ñu yaakaar ne duudu moo jënd parfum yi fekk duudu jënd parfum daa dajalaati parfum ci mbalit ga noonu la mel nag ci ndaw Ousmane Sonko yi askan bi néew ma la bëgg ñu leen de mais bu ñu leen bëggee grâce à Ousmane Sonko moo tax Sonko mi gis nga Diomaye Faye mi salaax su ko askan bi bëggee xamul ndax Sonko dafa tourné affaire bi xam ni systématique bi ma mën a dox ba lekk xelu Sénégalais yi du léegi dudul mooy Sonko mooy Diomaye mooy Sonko loolu la fexe la tout ba def ko ci xel nii bi ñëpp daal di jàpp ni kon Sonko mooy Diomaye mooy Sonko ba réussir daa di am neen dem si la vidéo Mama Diatta bi jaarale foofu xam ne après ñu tàggu Khalifa Sall mu ngi préparé les élections législatives yi mu ngi koy préparé bu baax Khalifa Sall
kii nga xamante ne mooy Amadou Ba mu ngi préparé élection législative yi ak yeneen politique yi ñu bari ñu ngi préparé fu mu toll ñu ngi togg li ñuy togg ci suuf ñu ngi koy togg ñoom ñëpp ñu ngi togg ci suuf pour élection législative yi di ñëw ñu ngi koy préparé waaye ñun sénégalais ñun ñoo war a xippi suñuy bët ñun sénégalais ñun ñoo war a xam ne ñii bëgguñu Sénégal dara intéressé wu leen mooy seeni kër seeni oto seeni bien yéen sénégalais yi seeni koñ seeni kër seeni quartier mu ngi fees tell ki ndox ngeen bëgg a jël yéen seen carte ngeen ne da ngeen koy joxe Amadou Ba ngeen bëgg a jël seen carte ngeen ne da ngeen koy joxe Khalifa Sall ngeen bëgg a jël seen carte ngeen ne da ngeen koy jox Bougane Gueye Dany pourquoi ngeen koy def te saa yoo leen nekkee ci jafe-jafe du ñoom ñoo leen di taxaw du ñoom ñoo leen di dimbali Amadou Ba fii la nekkoon premier ministre mëdd bi am Sénégal yëpp fekkee na ko gis na ko tey yéen ngeen ne da ngeen di jël seeni carte da ngeen ko koy jox te ngeen gis Bassirou Diomaye Faye mu nekk fi di liggéey ci ñetti weer mu commencé def ay résultats yu mat sax ngeen war a xam ne yéen sénégalais yii di jël seen carte d'identité ñu leen di jox junne ak ñaari junne juróomi junni fukki junni yéen lay waxal ngeen gis Bassirou Diomaye Faye mii mu ngi liggéey ngeen war a jël seen carte ba jël seeni carte doom yi nga xamante ne 16 ans la ñu am pour 3 ans ngeen war leen a mën a jël seen carte jox leen waaye yéen defu leen ko ngeen bëgg a jël seeni carte ba jël seeni carte doom di ko jox ñi nga xamante ne tey li leen dal seeni quartier seeni koñ yëpp ñoom ñoo ko def Bassirou Diomaye Faye mii ak Ousmane Sonko mii xam ngeen ne bëgg Sénégal moo tax ñu tëj ko ñoom moo tax ñu tëj ko bëgg Sénégal moo waral ay nit dee ci yéen ngeen war a jël seen carte dem jox ko Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ngeen bëgg a jël seen carte di ko jox ñii nga xamante ne muy Amadou Ba ak ñoom ay ñoom seen ak ñoom Bougane Gueye ak yooyu ñoom seen bañ leen fii ngeen war a ànd defaree Sénégal fii ngeen war a mën a ànd yàq Sénégal ndax assemblée bii di ñëw yéen da ngeen ci war a gis seen bopp yéen citoyens sénégalais yi yëpp tey Sénégal yéen a ko war a changer yéen sénégalais yi yéen a war a changer sénégalais yéen a war a changer Sénégal politiciens yi ñoom Amadou Ba ak ñooñu mënuñoo changer Sénégal ki mën a changer Sénégal muy Bassirou Diomaye Faye Ousmane Sonko ñooñu ñoo mën a changer Sénégal waaye déedéet xaalis dafa yóbbu doomu aadama yi seen fit ba kuñ ci tàllal xaalis rek nga jaay sa ngor tant que yéen a ngi def loolu Sénégal dina yéex a baax tant que yéen a ngi def loolu seen kër yi dina yéex a baax seen koñ yi mbedd mi tali bi ndox mi day fet tel jox leen ñi mën a liggéey ñu liggéey dëkk bi loolay dëkk. gars yi comme ni nga gisee lii la Mama Diarra indi asalaamaaleykum wa rahmatulah taalaa wa barakaatu.